dal leen ak jàmm ci AGT News chaîne bi leen di jox xibaar yi wér te wóor abonné leen ngir dara bañ leen a raw. AGT News. jërë ngeen jëf mbokk yi ci ànd beeg ñun ci AGT News dal leen ak jàmm am nañ mbégte ak kontaante janawaat ak yéen di waxtaanee li gën a fës ci réew mi ndax Youssou Ndour nekkul ci ginnaaw liy xew yépp ca TFM ci saaga yi ñuy jël di ko teg ci kaw kii di Ousmane Sonko ak waa partem laaj la boo xam ne yor-yor bi moo ko daal di samp ñëpp dañoo gis la nga xam ne moom moo fa xew yàggul dara diggante Badara Gadiaga ak kii di Amadou Ba député à l'Assemblée nationale waral ci la une bu yor-yor bi bu 25 mars bile ñu daal di samp boobu lépp laaj lan moo xew qu'est-ce qui se passe ndax waa jile nekkul ci ginnaaw la nga xam ne yépp moom moo fay daal di xew laaj bu ñu samp la tontu bi mi ngi ci biir yor-yor bi bu leen ko wutee dem leen tey jële ngeen xooli ko yor-yor bi ci fàttali Serigne Saliou Gueye nekk journaliste nekk ku taxawaloon Sénégal lool moo ko daal di moom mu ciy def article yu ama am solo ay révélation yoo xam ne kenn du ko daal di dindi mu nekk nag mbir mu doy waar di interpeller ñu posé wu ay question ci li ñeel patron de presse yi bëri na ci ñoo xam ne léeg-léeg dañuy am ay casquette politique di dugal seeni ay mbir yoo xam ne ñoom la concerne ñoom la ñeel seeni intérêt lañ ciy défendre wala boog ñuy jël ñeneen ñoo xam ne léeg-léeg dañ leen di yebal ñuy nekk ci plateau yi di def loo xam ne vraiment sénégalais yi rafetluwuñu ko te mu ñuy jural léeg-léeg ay jafe-jafe yu bëree bëri loolu moo waral sax dafa am benn journaliste buy wuyoo ci turu Fatou Abdou Ndiaye nekk fële ca Sen TV ñëpp ràññee ko fa lool mu nekk journaliste vraiment boo xam ne objectivité kenn jooyatu ko ci moom ndax heure wax dëgg bu jotee da koy wax heure jëflante dëgg itam bu jotee da koy def moom Fatou Abdou Ndiaye am benn article bu am solo boo xam ne def na ko li waral ñu tàmbalee ci patron de presse yi mooy ne ci biir interpellé na leen ci biir wax na ak ñoom waaye chronique am mi ngi ko tuddee chroniqueur en roue libre journaliste sous silence qui défend encore ce métier maanaam seen métier bi nga xam ne ca la ñu nekk muy métier bu journaliste moom Fatou Abdou Ndiaye daf cee def article benn article de haut niveau mu dikk ci problème yi nga xam ne moom mooy secouer boobule métier lan moo ko waral mais aussi li ñuy gis ci plateau yi ci bëree bëri ñan ñoo tax loolu daal di gën a am doole ci réew mi ak naka la ñu war a def ba daal di ciy trouver ay solution moom Fatou Abdou Ndiaye mu ne notre espace médiatique est malade espace médiatique bu Sénégal dafa feebar lool ëttu tasukaayu xibaar yi bëri na ay jafe-jafe yu ci nekk lenn doog moom moo ko waral moom Fatou Abdou mi ngi ciy dikk mu ne et ce n'est pas une maladie passagère nekkul feebar boo xam ne dafay ñëw rek jàll nekkul lu fi bees xaw na fee yàgg c'est une dérive profonde structurelle presque devenue normale mu ne ay jàdd koñ yu bëri la yoo xam ne dafa nekk ci biir métier bi te na nga xam ne noonu lañ tëggee doxalin bi ci loolu la nekk dem sax ba mujj gi nit ñi dañoo jàpp ne lu normal la alors que dëppawul ak noonu mu ne chaque jour les plateaux télé se transforment en arène de spectacle où des chroniqueurs autoproclamés débitent à longueur d'émissions d'opinion des jugements de partisans des attaques personnelles parfois même des injures mu ne dañoo dem ba am ay plateau yoo xam ne bés bu yàlla sàkk dañ ciy gis xuloo xeex xiiroo ŋaayoo waxante lu ñaaw waxante lu dul dëgg waaye itam gis ci ay jugement yoo xam ne kenn ku ci nekk fa nga fare moom ngay dal di défendre gis ci itam ay attaques personnelles yoo xam ne benn nit lay viser gis ci sax parfois ay saaga yoo xam ne dañ koy tifaarante mooy exemple bi ngeen gis rek fan yi weesu yàggul dara diggante comme niñ ko waxee Badara Gadiaga ak l'honorable député Amadou Ba mu ne ce phénomène n'est pas anodin nekkut loo xam ne daa xëy nii rek am il est le symptôme d'un effondrement plus grave celui du respect des règles de la rigueur et surtout de la neutralité mu ne dafa am ay mbir yoo xam ne ci lañ waroon a tënku yu waroon mën a tax lu ni mel bañ a am muy lan ñàkk respecter règles yi ñu tëral ñàkk am rigueur ci liggéey bi ñuy amal waaye itam ñàkk bañ a féete maanaam neutralité ku nekk def sa liggéey ca na nga xam ne noonu la waree loolu bokk na ci yi nga xam ne moo indi manifestation bu ni mel mu ne car à force de donner la parole à tout le monde sans critères sans exigence sans formation des médias ont créé
une armée de chroniqueurs sans code et sans limite. mu ne dañoo tàmm jamono ji di jox kàddu ñoo xam ne dañ leen tuddee ay chroniqueurs bëgg di jox ñëpp ñuy daal di wax sans pour autant ñooñu am ci ay mbir yu ñu leen di tànnee sans pour autant mu am exigence yoo xam ne duñ leen di samp lu ñuy teg ci seen kanam ne lii foog ñu respecté ko sans pour autant itam ñu am li ñuy woowee formation maanaam ñu tàggat leen ba ñuy mën a wax ci média. moo waral tey jile ñuy gis ay chroniqueurs yoo xam ne amuñu benn code ci li ñuy def maanaam li ñuy def teguñu ko ci benn yoon waaye itam amuñ ci limite fu leen neex la ñuy dugg ci lu leen neex la ñuy wax. mu daal di siy teg ne le plus inquiétant c'est que certains revendiquent ouvertement leur partisanerie sans gêne ni retenue. ñu ci bëri ci chroniqueurs yooyu noonu ak ñi nga xam ne ñoo yëkkati kàddu ci plateau yi dañuy wane fa ñu bokk sans pour autant sax ñu koy jéem a nëbb wala boog ñu ci am gêne wala boog ñuy téye seen bopp bañ koo fësal ba nga xam ne sénégalais yëpp dañ ciy daal teg seen bët. ils ont un camp am nañ fu ñu bokk et toutes leurs chroniques sont dirigées vers un autre. ñoom ñëpp am nañ fu ñu bokk fësal ko wane ko te saa yi suñuy wax rek dafa am ci keneen kuñ koy jëmale ñeneen ñoo xam ne ñoom bokkuñu camp. ce n'est plus du journalisme c'est du combat. nekkatul journalisme la ñuy gis ci plateau yi xeex la. moom noonu la ko Fatou Abdou daal di waxee mu ne ils parlent au nom de leurs affiliations bu ñuy waxee wuñu en tant que journaliste waaye dañuy wax en tant que ñoom fa ñu bokk. et les télés leur offrent chaque jour un micro pour régler leur compte. télévision yi bés bu yàlla sàkk ñu jagleel leen micro jox leen ko ngir ñoom ñu régler seeni compte ak ñooñ nga xam ne jubóowuñu ak ñoom ànduñu ak ñoom. mu ne mais ce qui choque le plus c'est le silence assourdissant des journalistes présents sur ces plateaux. loolu mooy li ci gën a doy waar mooy comme jàngat bi ñu def keroog ne DER noppi gi mu noppi face à Amadou Ba ci li ko Badara Gadiaga doon saaga moo ñu gënoon a yéem. moom la Fatou Abdou di wax nii mu ne li ci gën a doy waar te gën cee yéeme mooy ñoom seen noppi gi ñu noppi ñoom journalistes yi nga xam ne ñu ngi ci plateau bi. mu ne ceux-là même qui parfois ont reçu une vraie formation, qui connaissent les règles, qui savent ce qui est acceptable et qui ne l'est pas. mu ne journalistes yooyu nga xam ne def nañu formation xam nañ bu baax lan lañ leen jàngal xam nañ li leen di may ak itam la nga xam ne lañ leen di tere ñoom ñooñu ñooy gën a noppi ci plateau yi. mu ne pourtant ils se taisent dañuy noppi duñ ci wax dara teg ci leneen ils laissent faire dañuy bàyyi gars yi di def la nga xam ne leer na leen ne dëppoowul ak dëgg. mu ne ils regardent ailleurs dañuy xool feneen comme si rek lii di xew yëngalu leen mooy li DER def keroog ci diggante Amadou Ba ak ki nga xam ni moom moo di Badara Gadiaga. mu ne ils acquiescent même parfois, rient ou relancent alors que le métier qu'ils représentent est en train d'être piétiné devant eux. mu ne parfois sax ñoom ci boppam ñooy d'accord ca la nga xam ne ñoom ña ngi koy def comme dérive. ñoom ci boppam ñooy nekk ca plateau yi di reetaan ci ñooñ wax ji ñuy wax te dëppoowul ak yoon. ñoom ñooñu léeg-léeg ñooy nekk ca plateau ya bàyyi mbir yi sans pour autant ñu défendre métier bi nga xam ne jamono ji ñu ngi koy dëggatee di ko salfaañee ci seen kanam te waxuñu ci lenn. mu ne pourquoi ce silence lan moo waral noppi gile par peur de perdre leur place ndax dañuy bañ perte place bi nga xam ne moom la ñu leen jox poste ba nga xam ne moom la ñu occupé moom la ñuy bañ a perte wala mu ne par confort ndax fa ñu nekk dafa neex salaire yi daa dun am déet par fatigue dañoo sonn ci mbir mi mënatuñ ci dara. loolu yëpp ay laaj yoo xam ne moom Fatou Abdou samp na ko ngir mën a justifier lee nga xam ne mi ngi xew ci plateau yi. loolu moo waral mu ne les propriétaires de médias ont aussi une lourde part de responsabilité mooy li ñu tàmbalee sànq propriétaire u médias yi maanaam patron de presse yi am nañ ci responsabilité bu rëy loolu la Fatou Abdou bëgg a wax fii. mu ne ils ont sacrifié l'éthique sur l'autel de l'audimat maanaam éthique bañ doon gis ci penc mi. audience bi ñu ko leen ko doon jagleel tey jii kenn gisatu ko dañoo jël lépp sacrifier ko. ils ont troqué la crédibilité contre la viralité crédibilité bi métier bi waroon am ak di joxe xibaar dañoo jël weccoo ko ak viralité maanaam nañ fexe daal ba ñoom seeni mbir na yéeg dañuy am ay vues dañuy am koppar li ci des yëpp lijjanteetuñu ko. moo tax mu ne un bon débat posé et équilibré ne fait plus recette. débat boo xam ne tegu na ci yoon. ñu équilibré ko amul kenn ku far fenn mayeetul koppar. ce qui attire ce sont les clashs les invectives les scènes de chaos li nga xam ne mooy attirer nit ñi
mooy dañuy gis plateau yi ña ngay waxante lu ñaaw ña ngay dóorante ña ngay ŋaññante ña ngay xasante seen yoo xam ne buñ koy gis rek ñëpp lay choqué mooy waral loolu mooy gën a joxe xaalis jamono jii ko loo xam ne dafa am débat bu équilibré mu ne le sensationnel a remplacé l'essentiel. gars yi dañoo dem ba jël mbir mi def ko mbirum xol jël mbir mi def ko mbirum yëg-yëg mais defatuñ ko loo xam ne day am sens dëggantaan buy mën a tax ñun ñi ñu daal di ci jëlee njëriñ. moo tax Fatou Abdou ne mais ce cynisme a un prix lii day fay de am na lu mu mën a jur et ce prix c'est la crédibilité de toute une profession. prix boobu noonu maanaam la nga xam ne moom lay yàq mooy lan crédibilité wu liggéey boobu nga xam ne moo di liggéeyum journalisme maanaam liggéey journalisme cër ba mu waroon am da koy daal di perte. Les vrais journalistes, ceux qui respectent leur déontologie, se retrouvent noyés dans un océan de bavardage, d'improvisation et de règlement de compte. ay journalistes dëggantaan ñoo xam ne leer na leen ne am nañ formation bu jaar yoon di respecter seen déontologie maanaam lépp loo xam ne dañ cee war a tënku pour ñoom ñu mën a def seen liggéey ci anam bu jaar yoon te duñu nekk ci leen loo xam ne mbirum caaxaan la ñoom ñooñu dañ leen di mujjee nasaxal ba nga xam ne ci wax rek la ñuy nekk waaye kenn dootul déglu seen ay kàddu wala boog sax léeg-léeg ñenn ñi dugg ci li ñu woowee règlement de compte mu ne leur silence devient pesant seen noppi googu noonu diis na gann leur image est éclaboussée seen xar kanam bi nga xam ne la ñu waroon am ñu leen koy xoolee en tant que liggéeykat yoo xam ne ñuy def seen métier bu jaar yoon lépp la ñuy yàq leur métier discrédité mooy li mu wax seen métier bii kenn respecteetu ko. il est temps que ça cesse dafa jot lu ne mel daal di dakk il est temps que les rédactions reprennent le contrôle rédaction yi dafa jot jamono ji ñu jëlaat mbir yi téye ko ci seen loxo que les patrons de presse assument leur rôle de garant de l'éthique. patron de presse yi ñoo war a fexe ba lépp loo xam ne ay charte la nit ki war cee tënku ngir liggéey ba mën a jaar yoon dafa jot ñoom ñu xool ko seetantal ko ba pare exiger ña ca nekk à ce que ñu daal di koy respecter maanaam daal ci gàttal ñu contrôler ko. que les journalistes refusent d'être complices de cette dérive. journalistes yi nañu bañ nekk complice ci lii di xew même par passivité même bu fekkente ne ñoom bokkuñu fenn car on ne peut pas prétendre défendre la démocratie avec des outils qui détruisent la confiance, la nuance et la vérité. mënuñoo ne dañuy défendre démocratie ba pare jël ay jumtukaay yoo xam ne da koy yàq di yàq confiance bi war a dox ci diggante kóolute bi war a dox ci diggante sa diggante ak ña nga xam ne ñooy sa public ña ngay waxal waaye itam di yàq lépp loo xam ni dëgg la te nga waroon teg ci penc mi. mu ne le journalisme n'est pas une tribune pour militants. journalisme du pour ay militants. ce n'est pas une scène pour chroniqueurs politisés. nekkul itam foo xam ne dañ koy jagleel ay chroniqueurs yoo xam ne politique dong moom mooy seen yitte lu ñuy wax rek day am lu muy viser. le journalisme c'est un métier. journalisme liggéey la un vrai loolu la ci teg dëggantaan comme ni ko yeneen métiers yi doonee avec des règles am ay banqaas yoo xam ne moo ko téye te ci loolu lañ war a tegu teg ci itam avec des exigences maanaam yoo xam ne lu mënut a ñàkk la faw nga daal di koy def avec une responsabilité envers le public. ki nga xam ne journaliste la dafa am cër bu ko war ci digganteem ak ñi nga xam ne ñoo koy seetaan maanaam ak askan bi muy lu doy waar loo xam ne Fatou Abdou wax na ko mu teg ci ne aux chroniqueurs je dis vous ne parlez pas au nom de la presse. yéen chroniqueurs yi waxu leen ci turu presse bi waxu leen ci baatu presse bi lépp lu ngeen di wax yéen la concerné vous parlez en votre nom propre et pour vos combats. li ngeen di wax ak la ngeen di def yéen la concerné seeni combat moo leen tax a jug seeni mbiri bopp dong moo leen yitteel. loolu la Fatou Abdou Ndiaye daal di wax moom mi nga xam ne journaliste la ñu ràññee ko lool ci penc mi muy def léeg-léeg liggéey bu ama am solo di def ay intervention yoo xam ne dafa mucc ayib mu lay wan encore une fois que ne jamono ji réewum Sénégal ba tey am na ñoo xam ne ay waxkatu dëgg lañ am na ñoo xam ne bu ñuy yëkkati seen kàddu duñu ko def lu dul ngir Sénégal jëm kanam ngir li ñuy nekk di ci yëngu daal di gën a baax ngir lépp loo xam ne dañ koy jëflante rek ñu gis ci résultat yoo xam ne sénégalais yëpp dañ ci daal di gis seen bopp. kon ñu ngi gërëm encore une fois ki nga xam ne moo di Fatou Abdou Ndiaye moom mi nga xam ne saa su yëkkatee kàddoom rek dañuy gis ne lii mu fi wax yëpp daf koy respecté muy lan éthique ak déontologie bi nga xam ne ñu ngi koy gis ci métier am
lii moo nekkoon kàddu yi gars yi am na ci nag benn patriote boo xam ne daf ñoo contacté ñun waa AGT News am lu ko métti lool par rapport ak coow lii ba tey ñeel Badara Gadiaga Amadou Ba mbirum TFM ak Ousmane Sonko mu am kàddu yum ci yëkkati yoo xam ne au lieu sax moom muy mere waa TFM mais patriote yi la gën a mere ak ñi nga xam ne léeg-léeg dinañ def luy gën a tuutil wala boog luy tuutil ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko mu am ci lu ko naqari lool mu yónnee ñu ko ñu ne woon nañ leen ko dégtal jeexalee ko vidéo bi le ñaanal leen ñu yendu ak jàmm ñu bàyyi leen ngeen teewlu ko jërë ngeen jëf. asalaamaaleykum AGT News maa ngi lay ziyaare maa ngi lay nuyu bu baax a baax di la ñaanal sama message bi yal na la fekk ci jàmm di am lu may naqaru rek Ali am lu ma naqari te yaakaar naa ne mënuma kaa faj mais je pense que su ma envoyé audio xëy na peut-être sama xol dina xaw a giif tuuti ma lay ñaan tamit nga tegalal ma ko ci YouTube bi ba ñu mën koo dégg surtout waa Pastef wala sympathisants yi ñi nga xamante ne bëgg nañ Pastef fonk nañu projet bi gëm nañu projet bi ànd ak Ousmane Sonko muy suñu leader ak président Diomaye man li ma naqari rek ak lu ñu naqari ñun ñu nekk fii surtout ñu nekk ci réseaux sociaux yi waa Pastef wala ñu nekk ci gouvernement bi ñooñu ko teg parce que man mënumaa comprendre nga nekk opposant télé bi ngay dem mosulaa jox favor mosulaa favoriser ci lenn ñuy rey say nit muy teg ay mike ñuy dajji say oto sa oto leader ñuy teg ay mike bu ñu waxalee sa leader lu baax duñ ko teg seen télé duñ ko teg seen rajo ñu leen di invité say noon di la invité seen rajo di la invité seen télé ngeen di dem te bu ngeen fa demee ñu yàqale lu mel ni xeme bu ngeen fa demee ñu leen di yàq ni xeme di leen maltraité ngeen continuer di fa dem te amalu leen benn njëriñ mais nañu waxante dëgg amalu leen benn njëriñ parce que bu la fekkoon ne amal la leen benn njëriñ kon yéen du ngeen ñëw pouvoir nañ waxante dëgg rek kon yéen du ngeen ñëw pouvoir du ngeen fa yegsi kon bu ngeen fa demee ak bu ngeen fa demul lan leen di wàññi et puis waxatuma fi nga xamante ne dañ fay saaga sa leader di fa saaga sa président loo fay wuti nañ jël exemple tey ñun ku ci nekk TFM buñ doon saaga sa baay parce que Sonko daa am ay doom buñ doon saaga sa baay est-ce que dañ fa dem wala boo fay dégg lu leen xari est-ce que sa doom dina nangu yow nga fay dem fu ñu lay xasee anecdote maa ngi koy fàttali ko ba tey sama jabar sénatrice la woon mu may dégg bu baax ma ñëw vacances ñu jox leen soutien carte soutien taw Ablaye Wade ñu war faa représenter Ablaye Wade comme invité ñu yóbbu carte soutien Youssou Ndour moo organisé woon soirée bi ma jekki sama jabar ñibbisi ma ne ko waaw yow teel ngaa ñibbisi di mu ne ma du ma toog foo xamante ne dañ fay xas sama leader mooy woy Youssou Ndour boobu woy bu mu woyoon bu mu fenteeloon Ablaye Wade naan déglu ma jox la conseil ñoom ñëpp waa PDS ñi fa nekkoon ñëpp dañoo ñibbisi parce que du ñu toog ñuy gaaruwaale seen leader muy Ablaye Wade léegi waa Pastef lañ fay wuti ñu nekk ci gouvernement lu ñuy wuti TFM te TFM amal leen benn njëriñ fan ngeen doon jaarale seen message Walfadjri ak réseaux sociaux yi mais lan moo gën loolu lan mais ngeen di dem fu ñu leen di toroxale di fa saaga Ousmane Sonko ngeen continuer di fa dem kon Ousmane Sonko su fa déggee lu ko naqari rek yéen a ko teg Diomaye su fa déggee lu ko naqari yéen a ko fa teg parce que yéen a fay dem ñu leen di toroxal di leen fa bàyyi di saaga seen leader mais su ngeen fa dematulee kan moo koy saaga laa bëgg a xam du ngeen fa arrêté di fa dem mais yéenay saagalu Ousmane Sonko dañ waxante dëgg yéen a koy saagalu yéen ñi fay dem di fa toog TFM wala Sen TV yéenay saagalu Ousmane Sonko ak Diomaye mais c'est vrai yéenay saagalu Ousmane Sonko te li ngeen di def nii neexul Ousmane Sonko du ko mën a wax de mais yéen ñi fay dem Ousmane Sonko di dégg lu ko naqari ngeen di fa continuer di fa dem yéenay saagalu Ousmane Sonko yéen ñi fay dem TFM wala Sen TV am leen seen fulla seen fayda TFM bu sañoon yéen du ngeen ñëw ci nguur Youssou Ndour moo ko waxoon Macky moo ñu arrangé baat boobu da ngeen koy fàtte ba tey bu ngeen demee RFM Babacar Fall di leen toroxal ngeen dem TFM ñu leen fay toroxal ngeen continuer di fa dem te Walfadjri nekk fi réseaux sociaux yi nekk fi lu ngeen liggéey booy siiwal ko waa réseaux sociaux yi siiwal ko
Ousmane Sonko lu mu dégg foofu rek dafa ko teg te dama koy ñaan muy jël ay matuwaayam gis nga ministre de la justice bii na ko changé procureur mii na ko changé lu leer laa la wax liggéeyaluñ ko dañ koy yàqal procureur da koy yàqal moom ak juge am boobu juge bi ci boppam sax na leen changé na leen Diomaye changé ngeen baal ma merci beaucoup. AGT News.